dal leen ak jàmm ñu koy nag tàqar ñi yéenekaay xëy tàmbaleeg Le Soleil yéenekaay moom mi nga xamante ni si xëy na addu ci lu ñeel rek wàllum carburant ci Sénégal nga xamante ni si jamono ji moo raw doom bu góor bu ne la oto yeeg moto yi di waagare waaye gis nag ndox mu ñuy sol nag seen oto yi jafe na leen lool loolee nag Le Soleil yéenekaay mu ngi ciy dalal xelu askan yi ndax na ñaari bateau yoo xamante ni benn bi 18500 ak 26000 tonnes boo xamante ni si jamono ji déchargé nañ ko ci carburant fii ci réewum Sénégal loolu de xibaar bu neex la ci biir yéenekaay bi itam nee na daal ab navire bu 26000 tonnes boo xamante ni si dañ koo bàyyi en rade waaye itam 20000 tonnes boo xamante ñu ngi koy xaarandi fii ak njeextalu weer wi le ministre bi ngàlloo pétrole nag moo ngi dalal xel bu baax a baax ci automobilistes yooyu nga xam ne nag lépp lañ doon jooy ci wàllum carburant fi mu ne nii nag léegi ñu tàggoo moom ndax am na ci loo xamante ni jot naa dikk nag te léegi ñu tàmbale koo séddale ci biir réew mi moo ngi bugg a yéex nag ni ñu sonn nañ torop Walf Quotidien ca la des ci pénurie boobu ak hausse des prix mouvement sociaux nag nee na daal liy xeeñ ci émeute de la faim moom daanaka soriwul dara ndax loolee nag jamono ji nag doon na li nga xamante ni moo ëlëm askan yi pénurie boobee nag di yokkuteeg njëg yi nag hausse des prix yi nga xamante ni moom lañuy dund di denrée de premier yéeg ba ca kaw mouvement sociaux yi ni cooboy ci réew mi nag loolee yëpp nag bokk ci jafe-jafe yi nga xamante ni Walfadjri yéenekaay nee na daal loolee nag moo ngi xeeñ bu baax a baax ab xiifal boo xamante ni boo moytu dina dal ci Sénégal xiifal boobee sax daa mel ni dëgg la ndax bés bi la jour naka ca la xëy insécurité alimentaire foofee ca Matam ak Ranérou ndax yéenekaay bi nee na tolloo ko 549000 personnes yoo xamante ni si duñu lekk ci jamono ji nga xamante ni xiif nañu maara day taal yi yéenekaay bi naka dikkaat ci série de grève yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci mbirum santé bi danger de mort la ko tuddee ndax ci jamono ji am na soxna yoo xamante ni dañoo won lor ba 10 naka war a imbi waaye naka dañ leen a abandonné naka kenn faalewu leen ndax médecins yooyu nekk di ay sages-femmes ñoom ñëpp a grève naka pharmaciens yi privés yu Sénégal niki tey jii ñoom itam daañu tëj seeni pharmacie yi grève ndax nee nañ daal mënatuñu ko benn dame de justice boo xamante ni si un médecin la dal dee yóbbu naka fa nga xamante ni si moo di ca kanamu yoon gannaaw bi nga xamante ni si amal na ko ay intervention chirurgicale yoo xamante ni jàpp ne daal am na lu ci baaxul naka bés bi le jour naka ci la xëy dikkaat naka bés bi le jour dikkaat na ci li nga xamante ni si moo di waa police ak yenn ci mouvement yi nga xamante ni daal na ci am ak remplacement yéene kaay bi naka wax leneen nag nee na Macky Sall retenir na ay retraités fii ak fanweeri weer waaye laataa loolu naka enquête yéene kaay dikkaat ci élection législative yi ñuy dël ma naka Macky Sall naka toog tiim ab ordinateur am moo ngay amal ay calcul ngir rek xool naa war a def rek bu élection yooyu mu am ci ndam wu réere yéene kaay bi naka nee na réduction nombre de députés yi nga xamante ni si moom la ñu war a fal ci liste proportionnelle bi nee na ab rêve d'une cohabitation boo xamante ni si dina am xiini miini bu baax a baax seenub xel nee na naka différentes hypothèses yi nga xamante ni moom la ñu mun a sukkandeekum naka ci concertation ci mois de mars boobee naka ci biir yéene kaay bi mu Njaay Cissé bu ONG 3G nee na daal moom la muy ñaawloo ka rëccu rek mooy nombre de députés yi nga xamante ni si dañ leen a fal ci base liste proportionnelle naka gan ñu dal di koy wàññi loolu nag la ne daal moom xelam mënu koo nangu li xel mun a nangu nag moo ngi ci lii quotidien maire bu Yoff nag mi nga xamante ni Macky da koo dalal ca palais ba mu bari lool coow waaye fi mu ne nii naka daanaka am na lu ci bëri yoo xamante ni si leer na ci lii quotidien mooy addu nee na daal moom ci jamono jooje nga xamante ni demoon na ca palais ba Macky Sall daal di koy recevoir lenn ci littoral bi ak yenn ci suuf yi nga xamante ni askanug Lebu ñoo ngi ko doon xeex di ko xëccoo ba mu amoon fi ay fitne yu réeré loolee la demoon lijjanti di waaye demul woon ngir rek fekk ki nga xamante ni moo di président Macky Sall comme ni ko yeneen naataangoom pare ci pouvoir ku jéegi daal di koy defee gaaw de te leer li leer ba leer kay mooy source a xëy na ci àddu naka jëmale nee na naka PDS nag ak manœuvre ba muy doxal rek ngir am large coalition boo xamante ni si dina ubbeeku bu baax a baax ci élection yi dëgmal naka ak yeneen moom naka moo ngi xool ay coalition waaye nee na naka sauf Yewwi Askan Wi nee na xalaatu naka muy ànd ak ñi nga xamante ni si moo di waa coalition Yewwi Askan Wi déet waay l'observateur dikkaat na naka ci trafic de passeport diplomatique yi nga xamante ni moom lañ doon toppee ñaari député yi di Sall ak Biaye yéenekaay bi naka vers la liberté naka boo moytu naka dinañu am ab bàyandiku négu naka ndax ñaari atu kas yoo xamante ñett yi rek lañ ciy tëdd lañ leen di daan loolee naka délibéré bi le 19 mai bi lañ koy xam tàggat yaram ak record yéenekaay mi nga xamante ni moo ngi addu ci mondial 2022 ak match de préparation yi nga xamante ni si gaynde war nañ ko amal réew yi naka di Argentine Angleterre ak Pologne ñoom ñëpp naka ñoo ngi jege si ngir rek amalu ko jongante ci digganteeg réewum Sénégal ngir natt seenu bopp waajal bu baax a baax seenu compétition boobee di compétition mondial 2022 foofee ca Qatar kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg